Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. waaw man maa ngi tudd Alaaji Samba Awa Ndiaye di président régional des communicateurs traditionnels bu Diourbel teew fii tey ci bergerie Khadimou Rassoul bi nga xam ne bii tubaarkàlla suñu jarbaat bi di Seydou Sow moo Alaaji Jibi Sow ak soxna Mati Ndiaye mu baax mi yàlla dogal na moo ko bi fii ki njaareem bergerie Khadimou Rassoul nag yàgg na fi waaye Ndakaar lañ ko xamee woon ku ñuy wax Omar Sow di magam ñu bokk ndey ak baay commencé woon ko ca Ndakaaru nga xam ne bii bergerie bu siiwoon la boo xam ne bii ci wàllu jur tubaarkàlla moom Omar Sow moom liggéey na ci lu ne rawatina ci xar yi nga xam ne bii tubaarkàlla moo jëm ci xaru tabaski ak xar moo xam ne bii tubaarkàlla xaru xew la Omar Sow daan na ki yëngu daan yëngu ci wàllu ay nag daan yëngu ci lépp loo xam ne jur la waaye la mu doon ñaan yàlla nag yàlla may na ko mooy liggéey na ki def na ci lu baax lu ne teraanga bu ne Omar Sow def na ko ci moo tax bi ma ñëwee fii léegi ñu ne Seydou Sow mi ngi continuer bergerie Khadimou Rassoul di ko def fii ki njaarim ubbi ko commencé ko ñu wàcce kaamil alxuraan ñaanal ci Omar Sow ñaan yàlla def jàmm ci réew mi ñaan yàlla également suñu dëkk bii di dëkkub lislaam yàlla bàyyi fi kilifa yi yàggal fi sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te yàlla may ko wér yàggal fi sëñ Babacar Sy Mansour yàggal fi mboolem kilifa yi diine yëpp mais yàggal fi surtout nag sëñ Habib Kandji mi nga xam ne tey mooy kër maam Thierno Kandji ak i rakkam bàyyi daal ak i rakkam yëpp di gërëm nag Omar Sow bu baax a baax di ñaanal suñu jarbaat ba Omar Sow yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na yàlla def yaatal bàmmeelam leeral ko fa mu nekk yàlla na ko dàqal fii mu jóge ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku daan dimbale nit ñi la ku daan dimbale alxuraan ji la waaye ku daan dimbale nitu diine yi la daara yi ak néew gi doole yi kenn ku ne xam nañ Omar Sow te it nag yar xar dafay jaamu yàlla ndax xar yàllaa ko bind mala la waaye di borom bakkan kon képp ku yor xar ak jur di leen teral di leen toppatoo foo jaar yàlla teral la jur dafa am ñu ci yàlla tànn yoo xam ne boo leen teral rek yàlla teral la lii di xar di kuuy ku ko teral yàlla teral la lii di fas naaru góor ku ko teral yàlla teral la kër gu mu nekk sax day barkeel du deltu ginnaaw kon loolu su ko Omar xamee di ko def ba yàlla def mu jóge fi Seydou mi continuer ko ay œuvre am loolu dañ ko ci sant di ko gërëm Seydou nag bu defee lii njaareem gépp war nañ koo wisi njaareem gépp war nañoo xam lii fi nekk ndax dimbale na njaareem ndax da nga daan jóg fii dem di wuti xar bu Seydou indee ay xar fii nga xam ni boo fi ñëwee tey ci bergerie Khadimou Rassoul bii Seydou Sow yor mu jàkkaarloo kër jegaan nekk ci boori kër du jaañ soo fi ñëwee loo am xar soo amee 500000 am xar soo amee 400000 am xar soo amee 300000 am xar soo amee 200000 am xar soo amee 100000 am xar boo amee 70000 sax am xar kon nit ku ne boo ñëwee lii sa poche bu ko yàlla dogalee boo ñëwee boo jubóog Seydou di nga am xar te Seydou nag daf ciy boole lu baax def ci lu baax bàyyi na xel ni tubaarkàlla ñëpp yemuñu lu mu ci mën ci lu baax dina ko def kon ne ko ñëpp wuy si jàppale ko ndax buñ jàppalee Seydou xar yi bari day tax nit ñi ko bëgg xar am ko te xar boo koy waxit nag di xarum tabaski day yor xaru qualité xar bu mat sëkk boo xam ne bii du am benn sikk lañ ca taamu yëpp ci xaru tabaski nga xam ne béjjën ba du damm du pat du tëx loolu lépp xar yi Seydou bàyyi na ko xel ba ku fi jënd xar na nga rafet njort ni am nga xarum tabaski kon yàlla na ko yàlla bàyyi fii mu yàgg àggale œuvre magam ju baax ja te yaayam jii mu desee nga xam ne bii tubaarkàlla mooy soxna Mati Jaay sëy mu baax bi nga xam ne yaay ju baax mooy jur doom ju baax yàlla na ko fi yàlla bàyyi yàlla may ko wér baayam bu baax ba nga xam ne moo leen jur ci farata si yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yar leen jur leen ci farata si yàlla ak sunnas Muhammad yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla jéggal ko mu dagalee bu yàlla mi nga xam ne mooy def lu baax yàlla na dagalee Cheikh Jibi Sow baayam ak Omar Sow yàlla na leen yàlla woñale ci àjjana yeeg kawe suñu yaay Fat Seck mi nga xam ne bii moo jur ki nga xam ne kii mooy Mati Ndiaye mooy itam yàlla na ko yàlla xaraay gën ba ci Mor Seck Gideem Omar Sow nag waxoon naa ko ca Kayel ci kanamu Macky Sall ñu def ko doon parce que maamam ju ñuy wax Mor Seck Gideem lañ ko daan wax moomoon gileem yu mag booba jam gileem yombul Mor Seck Gideem maamam amoon na ko daan ki jox sëñ Touba su sëñ Touba mos a am gani naar Mor Seck Gideem da daan indi ay gileem kon buñ demee ci àdduna ba sëtuwam bu ñuy wax Omar Sow jël ay nag yu baax nag yu qualité di ko jox sëñ Mountakha Mbacké loolu mooy wane ni kat mbattu dellu nekk ndaa la kon Omar Sow daal liñ koy ñaanal ku ne xam ne digganteem ak sëñ Mountakha ni mu rafete lool mu defoon sëñ Mountakha sëriñ defoon ko baay defoon ko xarit defoon ko soppe moo tax keroog bi mu fi jógee sëñ Mountakha yebal mbooloo mu takku ñu ñëw jiite ko jébbal ko boromam yebal fii rakkamit sëñ Isaaxa Mbacké mi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay tubaarkàlla soxna Binta Jaxate jur leen loolu it am na solo mooy wane ne sëñ Mountakha ba léegi
tubaarkàlla mat na sëkkalim doon te kóllëre gi diggante kër suñu taxaa ak kër ji bi saw benn dafa rafet barki démb rek bi ñu fi demee maak Omar Seydou Sow mii ci journal Xuraan bi ñu def bii le 9 bii weesu tubaarkàlla di 2e édition journée alxuraan ci weeru koor gi premier dimanche ba bañ fa demee ni ko yaay parrain bi Mbàkke daf cee kontaan lool rafetlu ko wane ni waa kër Omar Sow buñ fi ñëwee sama njaboot la ñu bokk jox ñu añ keroog ke bis ba mu yabal taawam yabal ñaari doomam ñu ñëw ak délégation kon sëñ Mountakha ku jàpp kër gi la ku jàpp Omar Sow la te nee na Omar Sow du ko fàtte mukk ci ñaan kon nag loolu daa sant yàlla kon nag Seydou lii nga di tàmbali dugg ci yàlla nga ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko alhamdulilahi rabbil alamina ba ren jii soo fi indi woon ñaar téeméeri xar bu déwénee yàlla nga fi indi junniy xar baa moo ko at mu jot yàlla na yokk ci barkent bi te ñëpp ñu fekk ko ci barke Xaadim Rasul loolu daal laa moon ci annonce lu may def loo xam daal di wax njaareem gépp góor ak jigéen mag ak ndaw rawatina nag autorité yi ku am xar koo bëgg xar mu baax de qualité ñëwal fii ku am xar mooy jox sa sëriñ mu qualité ñëwal fii kuy kilifa it te bëgg xarum kilifa ñëwal fii waaye daal boo fi ñëwee daal loo fekk rek am na fi am na xar mu mag am na xar mu ndaw am na xar mu yam te ñetti xar yooyu am xar mu mag a mag xar mi ki diggante bi ak xar mu ndaw boo fi ñëw daal boo ñëwee daal loo balaa bis passage loo fi wut mu ngi fi yàlla na ko yàlla àggale lépp ci barkeen sallallahu alayhi wasallam Alaaji Samba kii mooy soxna Maam Jaara Njaay mooy docteur vétérinaire élevage barki démb rek lañ demoon ci Mountakha samedi bi ma koy présenté sëñ Mountakha dama ne ko kii Mbàkke moo yor lépp lu jëm ci wàllu élevage jigéen la waaye nag li tax mu baax gën ñëpp dafa gën aw tur te tur ki la bokk soxna Maam Jaara lañ ko tuddee mu di taalibe Sëriñ Tuubaa di docteur vétérinaire yor lépp lu jëm ci jur ay chef de secteur yi nga xam ne ñoo nekk Bambey ak Mbàkke ak Diourbel ñoom ñëpp topp ci ginnaawam muy seen kilifa di leen digal ñuy def te wax dëgg yàlla liggéeyam di rafet na kon suñ ñëwee fii ñu dénk ko jur gi lépp lu jur mu ñëw ci bergerie Xaadim Rasul xool xar yi xool niñ taxawee xool seen taxawee xool li mu ci war a def xool ay chef secteur am li ñu ci war a taxawu loolu jar naa gërëm jar naa sant docteur vétérinaire inspecteur régional de l'élevage ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla aussi sa teranga yàlla na ko yàlla yokk ci barke Xaadim Rasul waaw docteur Mame Diarra Ndiaye yow yaay inspecteur régional de l'élevage fii Diourbel di docteur vétérinaire yilif lépp lu jëm ci wàllu jur muy xar di nag di béy di lépp lu jëm ci jur rek yow la yàlla def tey nga jiite ko fii ci région Diourbel tey jii nga ñëw fii ci bergerie Xaadim Rasul fekk fi Omar Sow mi nga xam ne bii moo jiite bergerie bi tubaarkàlla nga ñëw seet ci xar yi bi nga ñëwee bëgg si xar yi lan nga gis ak lan mooy lan nga ñuy wax ci bis bi li nga gis fii. asalaamaaleykum wa rahmatullah d'abord damay nuyoo di féliciter nag Ismaïla Seydou bi nga xam ne moo mettre en place bergerie Xaadim Rasul bi mu nekk lu am solo ndax xëy na dama cee tombé sax dama demoon marché marché foraay bi doon xool identifié comme point de vente yi gouverneur identifié woon ci kii bi ci tabaski bi moom laa toppoon di xool ba xam mise en place beeg yooyu ci laa tombé ci lii ma gis ne nag vraiment ku jàmbaar la ku jara jàppale la ndax boo xoolee depuis des années mu ngi yëngatu ci élevage xëy na fii xar la mais gis naa ne dem naa ba ci fermam day def production laitière day def aviculture ay milliers de sujets lay def foofu noonu aviculture pondeuse te boo xoolee heure bi daaw bi ñu fi ñëwee fekk nañ ko fii mu def fi lu ëpp 200 sujets 250 sujets ren pour le moment mu ngi soog a démarrer mettre en place 200 sujets donc loolu lu am solo la ñu gis ne nag loolu moom vraiment su fekkoon ne am nañ ñu mel ni moom ñu bëri ci région bi ba ci niveau national Sénégal dootul soxla dem bitim réew lu mel ni Mali wala Mauritanie di jëndi ay jur te boo xoolee loolu sax moo nekk politique état bi ministère élevage bi yor agriculture ak élevage boo xoolee temps yëpp ci loolu la nekk dem na Mauritanie dem na Mali pour waxtaan ak autorités yi foofu xool naka la ñuy mën a def pour am autosuffisance ak mouton maanaam xaru tabaski yi doy te loolu dafa doon plan B mais li ko gënaloon dëgg-dëgg mooy lépp loo xam ne dañ koy jëfandikoo fii ci xar muy dem ci tabaski dañ koy yaree fii ci Sénégal kon bu ñu gisee jeunes yu mel ni Seydou ñuy yëngatu ci production locale ay xar dañ koy encourager di ko féliciter te tamit di engagé wu aussi te lépp lu ñu mën ci suñu xam-xam ak suñu kàttan ñu jàppale ko si ba mu mën a réussir di encourager aussi yeneen jeunes yi ñu jël ci moom référence parce que lii mooy tax ñun ñu mën a am autosuffisance ba dootuñ soxla dem bitim réew di fa jëlee ay jur lépp lu ñuy soxla ci xar
tabaski wala sax en dehors de tabaski parce que fii région Diourbel dafa nekk région boo xam ne dafa abrité maanaam département bu mag muy département Mbacké boo xam ne màggal Touba ku ne xam na dayoom te li ñuy soxla ci jur yu mel nii xar ak nag ak yooyu bëri na donc wax dëgg yàlla dañ koy encourager mais tamit di ñaaxaale yeneen jeunes yi ñu def ni moom bu ko defee rek lépp lu ñu bëgg dinañ ko am incha allah. di leen waaw soxna Mame Diarra duñ la bàyyi ndax yow yaay inspecteur régional bu élevage ndax yéen waa kër waa élevage bàyyi ngeen xel accompagner ñi nga xam ne bii mooy ñu mel ni Seydou Sow ci yar xar ak yeneen jur yi ndax sur le plan technique ci vaccin yeeg ak yi nga xam ne bii mooy jumtukaay yi nga xam ne bii ñooy toppatoo jur gi ba jur gi mën a ku ci jur gi ci feebar ñu mën laa toppatoo wala jur gi mën a dund bu rafet gën a teel a màgg ndax yooyu bàyyi ngeen ci xel yéen techniciens yi. loolu yëpp dañ koy bàyyi xel ndax boo xoolee ci autosuffisance boobu dafa am lu ñuy tuddee le programme national de vaccination du cheptel pour éradiquer peste des petits ruminants peste bi nga xam ne mooy dal jur gu sew bi lu mel ni xar yi ak béy yi peste boobu boo xoolee bu fi duggee taux de mortalité li mu ciy rey dafay bëri moo tax état def benn programme boo xam ne bi ñu tuddee programme d'éradication de la peste des petits ruminants chaque année day vacciner jur yu sew bi mais nag vaccination bi dafa nekk loo xam ne maanaam défi bu rëy la ci ñun ndax chaque année par rapport ak vol de bétail bi ñu bëri du ñu nangoo génnee seen jur yi pour ñu ñëw ñu vacciner leen donc loolu aussi ñun acteurs yi techniciens yi dañ ciy def ay jéego dañuy def ay sensibilisation jege ñi nga xam ne yaakaar nañ ne ñu ngi yëngatu ci wàllum yarum xar ñu sensibiliser leen ba nga xam ne bu ñu bëggee vacciner dinañ ñu jege pour ñu ñëw vacciner leen bu jaree sax ñu def porte à porte dem ba ci seen kër yi ñu vacciner parce que objectif bi mooy ñu xeex feebar boobu nga xam ne day rey jur gu sew bi ba ñu mën a am autosuffisance en mouton surtout mouton tabaski. waaw tabaski daan nañ bàyyi xel ñaare daan na am état bi daan na jàppale ñi nga xam ne bii ñooy càmm yi ñu yor ay xar ci wàllu li nga xam ne bii moom mooy nu mu tuddati ràkk kii ripaas beeg yooyu ndax loolu ripaas boobu egsi na ndax ku ne xam na ne ku yor ak jur ripaas da koy soxla ndax li état bi daan def daan ko subventionné ndax ren bàyyi ngeen ci xel. waaw loolu moom état bi jugu si donc d'ailleurs da ko yokk sax ndax ren aussi indiwaat nañu ay subvention pour jàppale ñi nga xamante ne yu mel nii dañuy yar ay jur di ko jaay pour que non seulement ñu jàppale leen ci seen xont jur mais tamit mu gën a jàpp aussi ci yombalu xar yi maanaam xar bi mën a xaw a yomb ba ñi koy jënd ñu mën cee gis seen bopp waaw. jërëjëf kooku moo nekkoon nag Mame Diarra Ndiaye di inspectrice régionale bu élevage yi def lépp lu jëm ci wàllu jur nekk fii ci région bi nga xam ne barki démb rek Sëñ Mountakha gërëm na ko samedi ñoo yendu tubaarkàlla moo fi ñëwoon tey di xool li nga xam ne mooy bergerie Khadim Rassoul fekk fi Omar Sow jërë ngeen jëf mbokk yi